Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue. Massacre de Bofa, Bayotte. En Casamance, des victimes toutes civiles massacrées pour cause de coupe de bois selon la version la plus répandue. Le Sénégal est en deuil, 2 jours décrétés aujourd'hui et demain par le chef de l'État, le président Macky Sall. Le monde entier parle de la tuerie du samedi 6 janvier 2018 ci ngoon Sénégal gonto tiis bu rëy fitna yeewu Casamance jamono ju ñu gëjoon dégg coow diggante armée ak way fippu yu MFDC lu toll fukk ak ñett nit yu demoon àllu Bayotte ngir dagg bant ñàkk seen bakkan ci forêt classée boobu féete ci sud de Ziguinchor ba jëye ji di am maa ngi école de journalisme li ma gënoon yéem ginnaaw anam yi mbir yi xewee mooy benn tur bu presse bi yépp doon tudd René Capain Bassène journaliste li ma jaaxaloon mooy ana lu taskatu xibaar di ut si jëf ju ñaaw bu ni mel naka la mënee nekk comme ni ñu ko doon waxee cerveau de la tuerie maanaam ki nas lépp juróom benni at teg nañu laata may soog a gëstu kaa bi ginnaaw procès en appel bi jàpp ñaari nit dong comme coupable René Capain Bassène ak leaderu MFDC bii di César Atoute Badiate atum 2024 ba tey man ak René Capain Bassène gisee nañu te it waxtaan nañu lu bëree bëri si lu ñu ko tuumaal waaye li gën a saxal sama gëm-gëm ni ab innocent bu ñu tee kaso la si njumte mooy nettali yu àndul preuve yu doyul wala témoignage yu woroo ak rawatina li ñu ko ñàkk may mu défendre boppam ci ni mu waree. maa ngi tudd Moussa Ngom di teewal le comité pour la protection des journalistes kuréel guy aar journalistes yi fii ci Afrique ci podcast bii tudd René Capain Bassène condamné à tort di lalu si juróom benni épisode dama leen di gunge ak ay firnde ci yoon bi ma jaar ba jàpp ni ku deful lañu tëj ngiru dundam 6 janvier 2018 ci forêt classée des Bayotte nekk sud de Ziguinchor soo jëm Guinée-Bissau ay nit yu yor arme ñenn ñi sol ay masque kar ay daggkatu bant yi doon dugg ci àll bi dinañu nangu seeni téléphone jiital leen ba ci biir àll bi tëral leen tàmbali tiire am ñenn si ñoom ñu si rëcc ci rescapé yi sax lañu xamee naka la mbir yi demee àllu Bayotte ay village yu bari ñoo ko wër waaye bi ñu ci gën a xàmmee ginnaaw ay bi xew mooy dëkk bi tudd Toubacouta day laaj dellu ci ginnaaw ngir comprendre lu ko waral atum 2018 wala 2017 daggum bant bi bari na te ñi koy def nëbbatuwuñu guddeeg bëccëg ay charrette yu chargé tronc ba fees di circuler nu mu leen neexee ñenn ci village yi jëloon seen matuwaay ngir dakkal trafic bi doon jeexal bantu Casamance ñu am ci ndimbalu ay ONG. Est-ce que mën naa la indi sama yére bi nekk foofu parce que ñun comité yu ñu naan ñu doon veiller fii CRS moo ko monté CRS plateforme des femmes ak Caritas ñoo monté comité yooyu dans les villages pour veiller sur l'environnement et dans la forêt. ki ngeen doon dégg mooy Ibou Sané nekkoon jamono jooju secrétaire du chef de village daanaka moo yoroon taxawaayu chef de village na ki ko nekkoon dëkku fa woon Ibou Sané bokkoon na itam si ñu jàpp ñeenti at ak lu teg laata ñu koy libéré. Le comité était appuyé par les militaires. Ils avaient même donné des torches au comité là pour la nuit. Ils étaient même prêts à payer des bottes pour donner les gens là, le comité. Il y en a ça, les militaires là, on allait avec nous ensemble. Wow. Jour où nous allons monter, les militaires ils sont au courant, le sous-préfet est au courant. En tout cas, beaucoup d'autorités sont au courant, le maire, tout ça. Voilà. Et puis, des fois, ils appuient pour la préparation du repas, ils nous donnent à manger. Ñu déglu reportage bu groupe Média du Sud, novembre 2017. Il y a une semaine, les membres de cette structure ont dû faire face à un groupe de trafiquants. Le refus de ces derniers d'obtempérer à la perquisition de la marchandise frauduleuse a provoqué une bataille rangée au cours de laquelle des malfaiteurs ont été blessés. La plainte déposée par les bourreaux, devenus les victimes de la bagarre, mettra la gendarmerie aux trousses des membres du comité villageois pour la défense de l'environnement. 3 d'entre eux ont été interpellés hier par les Pandores. L'enquête se poursuit dans cette affaire qui, au-delà de son aspect juridique, révèle l'ampleur d'un phénomène qui menace notre survie avec la disparition progressive de l'écosystème de forêt, surtout dans cette partie de la Casamance. benn waay ñun na Jara moo ma andi affaire bi yëpp waaw Jara dañu monter jour boobu dañu monter ci guddi ñu jàpp ko mu bëgg a xeex ñu xeex ak moom léegi affaire bi moo ma andi problème boobu moom dañuy téye
coupeurs yi daggakat yi tronc yi ñu ñoo leen arrêté bu leen arrêté ñuy fippu bu ñuy fippuwee ñu dem def certificat médical wala ma loolu de coupeur yàkkakat bi. nga xam ne amul droit dugg ci amul droit dugg yàkka village waa kenn jël volontaire mu ne li ngeen def nii baaxul mu jël certificat médical mu dem état jël ñu wala ma loolu moo tax léegi fii loo mun rek banta yi moom loo mun rek defar xam même tronçon yi boo yoree demal kenn du la wax dara waaw. bés xeexoo am donc diggante comité de vigilance boobu ak ñi doon dagg bant bi ñu daal di tëj ñeent si ñoom daan leen ginnaaw si gi weeru kaso pour causer blessure volontaire si épisode yi di ñëw di ngeen leen gën a dégg waaye jàpp leen ni ñooñu ñëpp dañu leen tëjaat ci mbirum rey gi ndax enquêteurs yi dinañu jàpp ni coow la woon moo sooke ñi ñàkk seen bakkan le 6 janvier et surtout dinañ ci dolli ni ki jiite lépp mooy René Capain Bassène guddi 13 jàpp 14 janvier 2018 René Capain Bassène di naxtaan caatam liir bu am ñetti weer diggu guddi xamagul woon jamono jooju ni dootu ko gisati témoignage bi ngeen di ñëw déglu comme yi ci des mu ngi tukkee ci samay waxtaan ak René Capain Bassène waaye sama naataango Cheikh Diop moo ñu koy liiral. dama xool sama montre mu nekk 3h15 may laaj kan moo war mën a fëgg heure bii waaye terewul kii fëgg waaye di ko amal ba tey ci laa tàmbalee xool gis ñenn di yéeg ci mur yi ma xool ci fenêtre bi mu nekk ay gendarme yoo xam ne xàmme naa leen ndax seen tenue yi ñu sol ci jamono yooyee ci la ñu commencé di yuuxu sama tur. René Bassène sortait main en l'air avant qu'on défonce porte et fenêtre. laata ñu yàq bunt bi tey di dajj fenêtre bi mu ubbee teg sama tànk ci escalier bi ci la ñu tal sama kaw daal di may gaañ ma daanu ci suufa sama kanam gi ñu dóor ko ci dër bi ñu joggi ma daal di may mënoote ci ginnaaw bi sax la ñu ma laaj ne mën naa jóg daal di may laaj. où est René Bassène ma ne leen maa ngi nii commandant bi daal di laajaat. ne te fous pas de nous demandons René Bassène le journaliste. ci laa leen xamal ne man la ba tey ñoo di may mbécc. ñu ne naa leen wax tu vas nous dire où est passé René Capain Bassène le propriétaire de cette maison. ma wéy di tontu ba tey xam leen ne man mii la ñuy seeta ci la ma yóbbu ci buntu kër gi boo ma fi egsee sax ci perron bi ci la ma commandant bi laaj daanaka ndax dangay roy arme ak. tu as une fois fait l'armée et pourquoi tu as des armes dans ta maison. sax ñu may laaj lu ni mel ak fan laa war ma denc arme ci kër gi ñu daal di may mbéjaat ñu mbéj ma daal ne fenkat la. menteur. ñu ne ma sama tontu tu verras ce qu'on te fera. laataa sax kenn si ñoom daan na ma tu es en état d'arrestation. ci ginnaaw bi sax la joxe ndigal ngir rek ñoo di may fuyee xool lan laa yor ak xooli kër gi yépp nii la gendarme yi duggee ci biir kër gi daal di yee xale yi nga xam ne ñoo fa tëddoon ñun laaj leen fan laa denc arme yi ak sama ordinateur bi muy yuuxoo nee la ñu arrêté li nga xamante ne moom la ñuy def tiital xale yi ci jamono yooyee lañu commencé di ma dóor di ma kajji ñeneen ñi di ma saaga di ko def lépp ci kanamu xale yi. boobu la ñu jiital René yóbbu ko gendarmerie. kii seen njiit ci la joxe ordre daal takk samay bët takk bu metti sax tàmbali maa gaañ ci laa tàmbalee takk ay verre bu njëkk daaw ma ko takk. ci ginnaaw bi ñu summi ba ma set wecc daal di may dugal ci benn ruq boobee sax ñu jàpp ne mooy sama nekk ndekete yoo ab douche la. douche boobu la ñu dugal René Bassène ak menottes yi ñu takk ci ginnaawam ginnaaw ba mu maree fëgg bunt bi ngir ñu may ko ndox ci la ñu dolli menotté ay tànkam tamit. fa la des ay fan yaramu neen melentaan yi di ko mat te mënu ci dara ndax menottes yi ñu ko takkaloon li René wax ci condition fi ñu ko dugal am na ñaari nit yu ko feddali kenn ki di Yaama Jeeju témoignage am Njéeme Fay duñu ko liiral. dañu ma doon questionné ma ne leen xawma ci dara ñu naan ma ay rebelle laay toggal ma ne leen mësuma toggal ay rebelle ay militaire laay toggal gendarme bi ne ko yow mbajal kii waay soxna si day fen mbajal kii ma ni ko ku ma mbaj di nga ma mbaj ci sama dëgg bàyyi naa leen ak yàlla saaga yiñ ma saaga foofu. ñu dugal ma ci benn néeg douche baa ngi nii ma tëdd fii douche bi xeeñal la ko bii xeeñ fa laa tëdd ñaari fan ñetteel bi commandant bi laajte ma sama sant ma wax ko après mu ni goroom noonu la sant kon duma bàyyi ma tëdd fa entre dimanche wala lundi la ñu indi René néeg bi ma nekkoon ci douche bi foofu la ñu ko dugal douche cabinet dangay jóg nga saw nga tëddaat René foofu la nekkoon. keneen ki mu ngi tudd Omar Sané ba may jokkook moom sax fekk na mu ngi woon kaso bu Ziguinchor li ma wax moo di wanag boobu moom ak René bokk nañ ko benn guddi laata ñu koy defeere te sax moom moo doon tegtal René ci lëndëm bi ngir mu wattu paxu douche bi. gendarme yi wax nañ ne dañ maa interroger mooy bi ñu ma jàppee loolee amul benn yoon
ndax bañ ma tegee loxo ñeenti fan lañ ci teg ñu soog maa déglu mu tombeek alxames ci ngoon. ci diggante bi dañ maa génne fa ma nekkoon alarba ci suba si daal di def benn perquisition bañ fa jógee loolu joxewul dara ci ngoon gi lañ ma yóbbu jox ma seen chef waaye moom ba mu xoolee dana kii delluñ ko fa mu nekkoon ndax ba tey mi ngi ànd xelam. bi may liir PV wu René Bassène benn mbir jaaxaloon na ma ndax si li ñu ko bindal ni mooy ay avowam maanaam kàddu yu ñu ne day wane ni moo def li mu si wax waroon na loolu ak ni mbir yi demee wala sax bëri na lu si yenuwul maanaa joxe si benn exemple mooy fi René Capin di expliquer ab réunion bu ñu ne moo ko tëgg le 3 janvier 2018 bokk si ñetti réunion yu ñu ko tuumaal ni moo ko organisé réunion boobu ñu ni li mu ci tontu moo di li ko taxoon jóg mooy fexe ñu bàyyi ñu newoon kaso di doomu village bi di Toubacouta waaye li doy waar mooy jamono boobu waa Toubacouta ñooyu tëddoon nañu seen peine ba génn ci fin décembre 2017 ana naka la ñu eggee ci procès verbal bi ngir gën ci am lu leer faaw rek xam René Capain Bassène ana lan la daj ci loxo gendarme yi sama naataango Cheikh Diop dañu liiral seedeem. bu ma tontoo loo xamante ne àndul ak ñoom li ñu bëgg rek ñu tàmbali maa dóor di ma mbécc di ma jiiñ fenkat lu metti lu ne def nañ ma ko loolee sax taxoon na ma am jafe-jafe ngir mën a concentré wu waaye ñoom tànk amuñu lu ñu bëgg rek dañuy yaakaar ne dama leen di nax wala may wax loo xam te ne du dëgg ñu wéy di ma dóor. des naa fa ak moom ak yeneen ñaari gendarme yoo xam te ne ba tey laaj nañ ma jox leen sama mail ak sama mot de passe loolee nangu ma ko benn yoon aw moon avocat loolee moo tax ma bañ ko ñu tontu ma ne damaa yaakaar maa leen sut am njàng moo tax ma bañ lu ni mel ñu xamal ma ne ma foofee amul avocat amul dara te it naa lañ jox sama mot de passe ci ginnaaw bi sax ñu wéy di ma menacé benn ci gendarme yi ki nga xamante ne moom daa sew te it njool indi li nga xamante ne moo di matraque ñu sotti ma ndox ba mu tooy xepp gendarme jël matraque bi daal di koy teg sama awra yi mu metti woon lool bëggoon naa résister waaye mënu mu ko woon kenn ci ñoom ka fa nekkoon ci suñu làkk la waxee ak man daana boo moytuwul soo moytuwul dinañ ma rey su ma waxul li ñu bëgg sonnoon naa lool joxe naa samay coordonnées jox lépp liñ ma laaj ginnaaw bi lañ ma génne dugal ma ci benn case boo xam ne ay gendarme ñoo koy garder mun ma woon nelaw ndax saa yu ma bëggee tëdd rek dañ ma doon wax ne mën naa jógaat cook te saa yu ma demee bay nelaw rek ñu tàmbali def ay bruit ngir ma yeewuwaat benn waxtu lañ ci teg ñu woo ma dama laaj ay mbir yoo xam ne lépp maa ko weddi may dem ak a ñëw ba ci suba teel ci ma xiifoon lool sonn te it mën ma woon dara. Vu les articles 55, 56, 55 bis et 55 ter, nous lui notifions son droit de se faire examiner par un médecin choisi à ses frais et de se faire assister par un conseil de son choix dès son interpellation. René Bassène nous donne la réponse suivante. Je reconnais avoir été avisé par vous de mon droit de me faire examiner par un médecin, de me faire assister par un conseil de mon choix. Je ne désire pas me faire examiner par un médecin ni d'être assisté par un conseil pour l'instant. ñoom ñëpp ñu wër ma naan ma René yow yaay suñu star kaa nga signé ñu autographe ci laa bañ ni duma signé procès verbal bi nga xamante ne moo ñëw interrogatoire bi li ko waral mooy xaw moon benn yoon lañ ci bind ndax aw moon avocat boo xamante ne moo mën a teewal foofee ci lañ ma xam ne rek man mii maa ngi woy ba tey di tartel procureur bi ndax man dong lay xaar loolee taxul benn yoon man nangoo signé la ñu bëgg ci laa bañ ñu tàmbaliwaat di ma dóor di ma kajji te it gaañ ma ay gaañ yu metti ci lañ ma mbécc daal di may gaañ deret ju bëri di génn ci man rawatina sama lex bi dem naa ba jamono yoo xamante ne déggatuma woon dara ndax matraque yi nga xam ne mi ngi dal sama kaw te it di wéy di ma gaañ ginnaaw bi ci la ñu ubbi ay page ci li nga xamante ne moo di PV bi ñu wax mën naa signé foofu ba pare soo ko delluwaat fa ma toogoon. li René wax mënees na ko gëm ndax ñi ko xam yépp nee nañu daawul sol lunette de correction laata muy dugg kaso waaye lépp solo mooy ñi nekkoon ak moom ci kaso bi xamaloon nañu ma itam ni ba mu fa duggee mi ngi doon jàmbat bu baax noppam bi ay weer bi mu duggee kaso lay soog a mën a dem consultation ci document médical am ñu mën ci lire perte d'audition suite à un traumatisme ci weeru mai 2025 jàll na ab opération fii pavillon spécial ngir ñu réparer tympan bi ndax dafa fëkkoon ginnaaw dóor yooyu docteur am sax dina wax ni dafa rëcc ndax à tout moment mënoon na yeewoo paralysé ci biir kaso bi ginnaaw infection di fàttali ni dugal naa lu tolloog ñetti courrier 2024 ba tey bi ci mujj nekk le 17 avril 2026 ngir sàkku version bu waa gendarmerie ci yile accusation maa ngi tudd Odette Coly di jabar journaliste bi René Capain Bassène arrestation bi dafa basculer tout dans ma famille si d'abord si sa xale yi parce que surtout sama deuxième doom bi c'était l'ami de son papa
maanaam daka attention trop buñ ko arrêté ba tey sama doom bi ci la rës ba tey elle avait du poids elle avait juste 3 ans et demi 4 ans dañ daan toog di seetaan télé bu daan am si film par exemple film bi bu daan am action où il y a des policiers encagoulés avec leurs armes xale dañuy tiit dañ daan jooy surtout jamono yooyu nga xamante ne amuñu benn nouvelle seen papa lu ñuy gis ci kii bi dañu yaakaar ne seen ñu ne ma maman est-ce que ñii dañoo rey seen papa suñu papa comme ni ñu rey kii maanaam comme film bi nu muy demee. Procureur de la République près le tribunal de grande instance de Ziguinchor. Il résulte de certaines déclarations que l'affaire qui est janvier 2018 a été planifiée et exécutée par une personne dont nous tairons le nom pour des raisons que vous comprendrez aisément, pour le compte de 2 villages de la localité. La diffusion a été saisie lors d'une réunion et l'opération a été menée par des personnes de la localité avec un renfort d'hommes sous les ordres d'un lieutenant d'une faction qui était déplacé spécialement pour l'exécution de la tâche. À cette fin, une partie des armes, munitions et tenues serait vêtue des bases d'un tronc. Le reste de la logistique était détenu par des personnes habitant la localité. La suite de l'enquête a permis d'identifier et de garder à vue celui qui aurait planifié toute l'opération et 15 autres personnes qui pourraient avoir pris une part active dans les faits côté de la présente procédure. ci fàttali li ñuy toppee René mën nañu ko tënk ci lii fi mu tàmbalee moo di mu ngi woon ci àll ba bokk ci ñi rey nit ñi te sax téléphone am localisé nañ ko ci fi mbir yi amee ñaar ñu ni laata le 6 janvier et Réunion am na dëkk bi mu juddoo muy Burofay Joola ak beneen dëkk bii di Toubacouta nga xam ni ñoo dend ngir lijjanti rey gi ci ni mu ko santaane ñett ñu ni dañu jàpp ci moom ay email yu ñu ne daf ko yónnee ab cadre MFDC bu ñu tuddee Ousmane Tamba ngir soññ ko ci mu wax César Atoute mu daal di def lu ni mel ak it ñi dafa doonoon ab porte-parole mouvement bi doon bind ay communiqué ñeent ñu ni ñaari fan laataa li xew le 6 janvier dem na gis César Atoute Badiate ngir nas rey gi ci ni mu ko santaane kaawu René Capain Bassène mu ngi ko bokk ak 26 nit yu ñu ne woon ay complice am lañu ñoom ñëpp dinañu génn ginnaaw procès daañu ci ñëwaat ci lu gën a yaatu René Capain Bassène journaliste condamné à tort ab podcast 6 épisodes bu comité pour la protection des journalistes musique bii ki ko fenk di Saly Badioutan Diémé di artiste bu dëkk Ziguinchor ñu koy jaajëfal